quoi le problème actuellement ni man laa xamul lan la ci dañoo nekk ci di tourner film wala lan moo xew Sénégal. yow moom bu ma la jege woon bu ma la mbéjee sa ŋaam yi nga mel ni jaaykatu séddoo bi nekk suñ koñ mu naan maa xëy carrément yow nit ñi nekk ci dëj yow même bu nekkee dañ lay jiiñ yow sa image mu ngi nii ma aj dangay plainte njëkkeel ci man utal avocat yu baax maa xëy carrément inculpé luy sa problème dañ la jiiñ ne danga takk ci affaire yi wala danga ci niru yàlla def na du yow ngay reetaan nii di utaale bës di profité noonu di buruxlu noonu yow doo wax sa soxla leeral li ngay leeral xam ne carrément du yow nga dem sa yoon mu nekk fii di yëy ay air naan wax xëy léegi dañoo nekk ci dëj dañoo am lu ñu naqari dëkk bi jaxasoo kenn xamul fan la nit ñi di taxaw dégg nga man c'est quoi le problème actuellement ni man laa xamul lan la ci dañoo nekk ci di tourner film wala lan moo xew Sénégal.